nuyu naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox ma wax la li xew ci rimas kono sunu gaal gi yëgle kaay gi ne allah ku bër xandaar bu jàmmee ci waar jaanam wàcc na loolu olof ñaaya ko wax ubbil yéene kaay bi njariñ loo fekkee baykat bi bay ba war a jëriñoo yëgle kaay gi naan man di def li nga xamante ni moo di bojj aw dugubam yëgle kaay gi naan man li ko fi fekk dal ko ca yéeme te metti te doy waar ubbil yéene kaay bi Scoop Quotidien yëgle kaay naan man ca Touba la xewee machine wol ba ci jëmi boppam machine bojj ba waa moo tàqale bopp ba ak baat ba mu faatu moom 42 ans la moom bile baykat ca dëgg-dëgg metti na ba àgg ci lool kay li jaaxal askanu ba àgg ci lool mooy poussière bi nga xamante ne moo jaar ci riim askanu sunu gaal muy poussière boo xamante ne fi mu toll ni tembe ñu ngi ci tiital ñi nga xamante ne ñoom ñooy di askan wi nga xam ne ñoo ne ci riim askanu sunu gaal te fragile ñi poussière di sonal fi mu toll ni tembe ñoom lañ ciy tiital Walfadjri quotidien yi la kaa naan man sale temps pour les personnes fragiles man de poussière gi ñëw ci riim askanu sunu gaal gii ganasi kenn nga ko nanguwul gi la gang mi ngi may fàttali ganu coronavirus gi fi bëggoon a gang te ñëpp doon muslu ci moom poussière wàcc nu waaw kay wuti masque rek da cay baax lu jot yomb ci réew askanu sunu gaal boo ko bëggee xam te mënoo koo tekki demal wëri Ousmane Sonko nga teg ko mbiram lépp lu jot yomb la déclaration politique générale gi nga xamante ni moo fi indi woon ay jafeñ-jafeñ ci réew askanu sunu gaal coow li ni coow mbay ñii naan dañ koy def ak dem ba naan dañ koy defee cat marché baak fu nekk ñu naan dañ koy def ak naan duñu def ak tey ji lépp yemb na ubbil yéene kaay bi mbirum Ousmane Sonko ci jëmi boppam kay mi ngoog déclaration politique générale gi nga xamante ni moo doon indi coow fi mu toll ni tembe ni kilé set gi nu jëm la ko fas yéene amal moom Ousmane Sonko ci teyu bakkanam mbir mu nu mel histoire dina ko bind si du quotidien yëgle kaay ñëw bind daan ma Sonko se dévoile enfin maa la ko wax jot na le 27 gi nu jëm la Walfadjri quotidien yëgle kaay naan man déclaration politique générale Sonko à l'Assemblée 27 décembre leer na Assemblée nationale las yëgle kaay naan man Aïssata Tall Sall du xam ngeen ko bu baax a baax moom ci jëmi boppam nag dugal na aw recours laa la wax waay law samba ngir ñu annulé li nga xam ne moo di bureau Assemblée nationale bi la waaye dafa mel ni conseil constitutionnel sept sages yi ci jëmi boppam dañ ko faalewul ca mbir mu ne mel xoromalun ko nanguwul mbir mu ne mel mu mel nag El Malick Ndiaye ci jëmi boppam ci recours bi nga xamante ni moom la Aïssata Tall Sall dugal contre bureau Assemblée nationale bi lee fa yëgle kaay naan man El Malick ngay reete crier ka mbëlee ka mel ni luy ñaawal Aïssata Tall Sall ci ndam li nga xamante ni moom la am ci kawam député yi war a wax loi bi nga xamante ni moom la ñu war a woteel budget 2025 ngir liggéey maa la ko wax Abdoul Mbaye ne yëkkati ay kàddu wax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nguuru réew askanu sunu gaal gi te naan état bi ci jëmi boppam train de vie gi gëw ma ni dina sensé niñ daan dundee ba tey daa mel ni moom la ñuy wéy di dundee de carburant yeeg kër yu baax yeeg luxe yeeg xanaa yow ak cakaay nga foog ni moom la gaa ñi di dund Abdoul Mbaye daal ne d'accordul ci mbir mu nu mel de déedéet Aïssata Tall Sall la mu bëggoon amu ci ndam conseil constitutionnel ni ko amuñu ci pexe tax na El Malick di ko ree ka jaaxle woon mujj mel ni kuy ree yëgle kaay gi naan man ma ngay bég kay di kontaan moom Barthélémy mu tooy jaas mi nga xamante ni moom ci jëmi boppam laax daa jugoon ngir setal boppam set wecc ma ni moom Barthélémy Dias kay jàpp na ni démb ndam lu rëy la am ndam du tuut mësta tuuti te dootul tuut surtout quotidien yëgle kaay naan man Barthélémy Dias ana loo doon wuti waat ca fa nga xamante ni moo di ca mairie ba di amalaat aw conférence de presse mu ni dama bëgg na leeral setal sama bopp ba mu set wecc laa wax man ci sama jëmi bopp laa la wax kenn du ma wax loolu dul dëgg moom Barthélémy Dias ne li mu bëggoon a fësal xam la ko rek mooy tée gi nga xamante ni moom la wax ni takk der yi des ko boole ko looloo am te kat takk der yi dañoo génnoon weddi ko ni amul déedéet waaye Barthélémy Dias ne loolu dong la bëggoon a fësal firndeel ko leeral ko ba mu leer nañ ni aw bu teg lu ni fàng kenn du ko jeex moom Barthélémy tooy Dias boole ko nanu ko Walfadjri quotidien yi la kaay naan maan kaay ma xamal la Barthélémy Dias ba négé ne mi ngi ci diir guddi gu bët setagul dëgg la ne le quotidien yi la kaay naan maan Barth apporte un démenti à la police moom ci jëmi boppam laa la wax ci bloqué gi nga xamante ni moom lañ doo xam ne doon koo bloqué ci kanamu mairie ba bloqué nan ko bu dee ni amoon na léegi ko yëgle kaay naan man jóge woon këram ñaanam war ci ay watam dikkoon doon def conférence de presse heurté dalal ci kaw barrière police bi lée moom Barthélémy Dias maa la ko wax ay takk der kay la ñu tegoon dispositif policier bu am solo amul benn déclaration guñ ko may mu def waaye yëgle kaay gi naan man amul benn conseil bu ñu autorisé mu dugg ca mairie ba Barthélémy Dias daal daa bëggoon a juumloo ñi nga xamante ne ñooy doxal réew askanu sunu gaal la sigle kay naan man xam nga fu mu mujjee daw ni baraj dugg ca fa nga xamante ni moo di ca Auchan ba moom Barthélémy Dias bi nu ko teree dugg ca mairie ba ngir làqatu l'observateur yëgle kay naan man Bart kay teg na aw ndëgg sërëx laa la wax pour pousser Sonko ci aw faute wu rëy laa la wax ci politique waa F24 moom jógaat wax ci mbirum loi d'amnistie gi te naan nag ci jëmi boppam loi bi ci jëmi boppam des ko war a déjjati ci réew askanu sunu gaal ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo def njombeeg guta ñu mën leen a teg ci yoon
ñoom seen jëmi bopp tamit mer nañ ba futu ci li nga xamante ni moom la ñuy tere ci réewum askanu sunu gaal gi di ay manifestation ak ko wax nu tëj la lii duñu ci wax Barthélémy Dias yëkkati ay kàddoom naan lii ma dal sama kaw daal xam nga lu mu dictature te nag kaay ma xamal la man ci sama jëmi bopp du ma ragal dinaa taxaw dëggal sama bopp ñaari bañ naa gu mat sëkk laa la wax tribune yëgle kaay jox kàddu ga Barthélémy Toye Dias mu naan Sénégal gii gisuma fi dara lu dul dictature li war a na doon à simple point de presse mujj na am tournure bu doy waar fa nu ko yaakaare àggu fa Barthélémy Dias ko gunge démb Bougane Gueye Dany xam nga fu mu mujjee ca supermarché ba ca Auchan ba mu ni dama bëggoon a seetal sama bopp tiiñal ñii ni boole ko wuñu ma bi yëgle kaay ma dem bay dem mu ni ma taxawal misère fépp la ñu nemmeeku ci réew askanu sunu gaal galère partout foofu fu mu doon moom mu ni ma monde rural ak centre urbain maanaam ca àll bi ak ci ville bi looy wax nii ca àll ba mu ni ma baykat yi ci jëmi boppam laa la wax gerte gi dara da cee baaxul am ay jafe-jafe tamit ci jot ci li nga xamante ni moo di engrais bi ba nëgë ni baykat yi dañ cee sonn potub café bi doon jar 3000 francs CFA ma nga ca ville ba de léegi lu muy jar mu ni ma 3800 ciy turbine ex firi ndekete dañoo am ay jafe-jafe ñoom waa yaas Cees kaay dem ngeen fa statut Lat Joor ba gis ngeen ko ëpp tëlaw 24 heures yëgle kaay naan maan ñoom de nee ñu 44 millions la ñu ca def lu ma la mën a xamal daal mooy statut bi indi na coow ak jafe-jafe ak njombe ci réew askanu sunu gaal ku ne di ko waxtaane mairie Cees kaay benn dëkk ñaari gaar génn nañu leeral nguurug askanu sunu gaal suñu président bi njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga naan nguur ga lay waxal de 2025 gi ñu dëgmal nañu jublu ci nag ci li nga xamante ni moo di wàllum logement sociaux yi bu ko defee Sénégal ñëpp mën a am kër gu yànj te bakkane te baax yomb lool ci réew askanu sunu gaal da cee baax ay Bassirou li ngay wax sax de xamoo ko Diomaye am na ci ñoo xamante ni fi mu toll nii tembe boo leen fexe woon ba ñu mucc ci aw luyaas moo léegi nu tedd sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Diouf merci beaucoup jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi bàyyi xel gi ngeen ñuy bàyyi xel ci revue de presse bi également fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen kontaane di wax ni doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la bourse naturel am na am na waaw képp ku ko bëgg rek da ngay def 78 453 48 86 am na tamit ñoo xamante dañoo bëgg a dugg si groupe soppay Fall Damel yi mën nañ def 78 453 48 86 incha allah dañ leen dugal c'est juste ñaari fan yi dañuy xaw a jàpp lool dañoo nekk ci programme sargal les icônes de Gossas bi moo tax ku ñu message te tontu wuñ la sax wala nga woo ñu peut-être jotoo ñu genre ñu ngi jégalu bu baax a baax insistel wala nga continuer message at WhatsApp dinañ la tontu incha allah rabbi parce que dañoo nekk di waajal sargal les icônes de Gossas bi war a am le 24 décembre te ma ni yéen soppe yi yéen ci seen jëmmi bopp yéen laa ko jagleel yéenay parrain yi yéenay marraine yi góor ñi mooy ñooy parrain yi jigéen ñi ñooy marraine yi donc bis la boo xamante ne bisub soppe yi la donc maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax di leen ci kontaane di leen wax ne doole jën ndox la waaye ñun suñu doole yéen la démb def nañ point de presse également wax ci mbir mi donc mbir maa ngi noonu seen mbir la seen mbiru bopp la également kon jël leen ko def ko seen yëfu bopp yéen waa Gossas yëpp amul xaaj ak seen invité ci waa mairie bi yëpp invité ci waa conseil départemental invité ci sax ba invité ci waa Pastef waaw Amadou Ba maa ngi la ciy woo di ci woo Alpha Diagne bàyyiwuma kenn fépp fu waay nekk ci biir dëkk bii di Gossas woo nañ la ci li nga xamante ne moom moo di sargal les icônes de Gossas bi xanaa amuñu xaaj ak seen déedéet ñëpp laa woo ku ne Gossas rek woo naa la ci voilà ca cantuk Serigne Abdou Salam Sarr ga muy def di sant Serigne Saliou di cantuk diine moom it amu ci xaaj ak seen ñëpp la ci woo man kay baraxa ñël la man laa xamul ndax dina ñëw wala du ñëw amet naar mi ma nit ñi di laaj ndax dina ñëw wala du ñëw waaye daal cant gi moom le 28 la nanu ko waajal bu baax a baax sunu ay bési bopp la bu loolu weesoo am naa tour de famille sama famille ñi ngeen am nañ tour de famille le 12 janvier foofu xam naa ni na ko ñëpp waajal ndax maa aye tour de famille maanaam bu saan bi dalee sa kaw moom programme yi day bari kon nag sant yàlla alhamdulilah ayca ñu dem ci xalaas maawaaru bi ubbil buntu néegu kawteef bi mu naa ma buntu néegu kawteef ba ubbeeku na ak Fall Damel café daal balaa neex saf sàpp ak jar pour foo tàng jër ayca ñu dem simbalee ko ji ayca gars yi ñëw naa de indeeti na kaa bu doy waar coowul suuf moo jiitu ci mbirum chef de village bii nga xamante ni dafa mujj faatu ginnaaw bi nu ko dencee waaye nag faatowul ca kaso ba waaye nag ca kaso ba la jóge dem ca l'hôpital ba ak njabootam nag ñoom jàpp nañ ni lu jiin njaaga lépp tëj gin ko tëj la ndax mag la ci coowul suuf
mu nekk loo xamante ni ñoom jàpp nañu sax coowul suuf li dañ koo jaay doole mbokki duñ ci sori damay bàyyi ngeen déglu ñaar ci ay tout tànkam ay doomam mbir mu doy waar. Fama Gueye laa tudd di kadetu Mamadou Gueye mooy chef du village bi leen sama mag expliqué rek ñu rey ko ci fànn bu nga xamante ni ñun ñëpp metti nañu trop mais nag dañoo nekk ñu nga xamante ni suñu loxo jotul suñu gannaaw ñu dëkk ko nga xamante ni mu ngi ñuy noot di ñu def lépp li nga xamante ni moom moo ko neex parce que ñun tey jii ay jeunes lañu mais suñu papa moo nekkoon kilifa fii ci dëkk bi suuf bi nga xamante ni moom moo ko jël ci sama papa mu di ko xëccoo ak moom ba tey jii mu dem ànd ceeg ñu nga xamante ni am nañ doole ñu yóbbu ko ci yoon téye ko fa ci ko nga xamante ni mag la 83 ans ku ko am ku nekkatoo xale. waxuma la dara mais ñun li ñu gën a metti ba metti ñu mooy ñun avocat yi nga xamante ni jëloon nañ ko pour ñu demander ñu liberté provisoire ñu bàyyi suñu papa parce que santé mayetu ko mu des ci prison boobu. mu refusé ko catégoriquement delloowaat ko ci prison bi ba tey jii li ci xew ci mais aussi nañu ñu leeralal parce que suñu papa bi muy jóge ci kër gii tànk mettiwu ko loxo mettiwu ko dara mettiwu ko kon tey kooku bu demee foofu ñu toog un bon jour ñu woo nañu ni ñu yëg ni suñu papa ci hôpital ba ñu dem fa fekk ko fi ci anam bo nga xamante ni mën naa ni ba ñu fay egg daanaka ni il était trop tard boobu mënatuñu ci moom lenn te bi ñu ci paree xanaa yow boo fekkee ne yor nga sa détenu ba mu gaañu ci say loxo waroon nañoo def le minimum ñu def autopsie au moins nañu lii moo daloon góor gi wala lii ak lii moo xew ba tey mu ñàkk ci bakkanam mais loolu yépp amul ñun nag li ñu bëgg mooy que na affaire bi leer nañ ñu wax lan moo xew ba pare suuf si nga xamante ni Massamba Gueye jël na ko ci suñu ci ak foqati ci dooleem mu delloo ñu ko teg ko ci ñu awale ko ci nu mu war a mel. waa dëkk bi yëpp itam. dëkk bi yëpp waxuma dëkk bi mais famille bi yëpp nañuy delloo suñu alal parce que Massamba Gueye doole rek la ñuy jaay doole rek ak ànd ak maire bu Chérif Lo Ousmane Sarr ñuy jël suuf si di ci def lu leen neex loolu rek mooy suñu amertume. tey jii nii maanaam wax nga mais tey jii au moins xam nañ naan souvent doom day jege baayam yow lan nga ñu mën a expliquer ci maanaam fan yu mujj ci problème bi sa papa na la doon réagir ba tey jii itam mbirum convocation am ci. sam papa amul yenn réaction parce que dafa nekk nit ko nga xamante ni nitu jàmm la gis ngeen kii nga xamante ni yóbbu na ko tey ci yoon ba lii ci xew-xew ci amul lenn lu nga xamante ni defal ko ba man mii mën naa ne leen sama suñu yaay caatam mu ngi ko tuddee yaayu kooku noonu bàcc kii Massamba Gueye mii ñu leen di wax tey kon kooku deseelatu ko dara mu ngi koy indil ay avocat mu ngi koy indil ay convocation chaque jour góor gi yéeg na wàcc dafa sonn gis nga góor gi demam gii sax mën nañu noppalu la ci moom ndax coono bu mu koy teg moom moomu sonal nañu ñun ñii di ay njabootam. léegi tey jii lan moo nar a nekk seen ëllëg ndax da ngeen toppam mbir mi ci yoon wala itam na ngeen nar a doxalee. ah oui surtout loolu ñun dañoo bëgg justice soit faite parce que lii affaire njaay doole dëgg la te tey jii jusqu'à nos derniers centimes mu dinañ ko ci def pour yoon pour ñu xam ni lii nii la war a demee na nii ak nii mais loo nga xamante ni lépp ci dans l'ombre ñoom lañ koy lijji loo xamante ni lëndëm na ñun comprendre tuñ moo tax ñuy alerter képp ko nga xamante ne mën nga ci dara autorité boo mënti doon sauf Ousmane Sarr mii nga xamante ni mooy suñu maire te moo ko jàppale ci loolu mu nekk. mais tey jii nii itam xam nga yu mel nii bu amee le maire de la commune bu yi amee en tant que chef de village itam ko kilifa la ci dëkk bi ndax moom au moins sax jéemul am ay jéego sax ñëw jaale mbaa yónnee en tant que maire de la commune. non manu ko parce que loolu noonu moom complot dafa bokk ci ñu comploter ci déeg yi mënu fee teg tànkam parce que tey kii bu amee doole ba di ñu def lii moom moo ko jàppale bu amee doole ba di ko def moom moo ko jàppale kon kooku amul pour ñëw ci sunu kër du ñu jaale tegu fi tànkam yónneewu fi. te am ngeen yaakaar ni kon suuf si dinañu waat seen loxo. incha allahu rabbi parce que ñun lii jaral nañu lépp li nga xamante ni mën nañ ko dinañ ko ci def képp ku ci mën ni nañ ci jàppale ba suuf si ñu tegaat ko ci yoon merci beaucoup. ayca kilifa gi comme ni ma ko waxee ak sa frère ak sa sœur bi rek te tur beeg sant bi naka la. man maa ngi tudd Ibrahima Gueye doomu paa bi la waaw. lan ngeen mën a andil ay leeral ci mbir mi xew. waaw góor gi de moom wax dëgg yàlla man moom instant bi mën naa ni presque lépp parce que jour bi muy jógee fii di dem Descos comme ni la ko sama mag bi waxee. man dew ma dama ko bàyyi ak sama grand yi ñu ànd ak moom.
mais dama toog ba ay côté 14h ma woo grand bi téléphone mu décroché ma ne ko ana sama papa mu ne ma sama papa est-ce que duñ ko téye ma ne ko téye ndax lan. mu ne ma non procureur bi neen da koy téye ci laa taalee sama moto daw dem Thiès bi ma àggee tribunal indi foofu problème wax a wax ñoom ñëpp ñu téye ma ne ma dalal ñu téye fa góor gi ba ngoon jot ñu dugal ko ci oto yóbbu ko 10e bi ma demee si buntu prison bi dama mooy yuuxu garde yëpp téye ma ne leen léegi da ngeen di bàyyi paa mu dem ngeen jàpp ma man ngeen téye ma fii nii ñu ne ma. kon yow yaa wax loolu yaa wax ni ko da nga jàpp. waaw ma ne leen léegi ngeen jàpp ma ngeen bàyyi paa mu dem mu ne ma non non parce que ki yow defoo dara mu ne ko même yow kii nga jàpp nii di ko tëj kii tamit deful dara quel est le problème. ak bi mu toll itam. ma ne ko ak âge bi mu toll man mën naa ko tënk ma ne ko yow du ma la laaj lan laa def du ma la wax génne ma du ma la ñaan nimal tëj ma nga bàyyi paa mu dem yoon il m'a dit non ma passé foofu fanaan si. kenn moo la wax loolu. garde yi fa taxaw ma passé foofu ci buntu prison bi fa laa fanaan ba asamaan set mbokk yi ñëpp ñëw wax ma demaat si lañ ñëw toog ñu téye paa bi comme ni ko grand bi waxee presque 17 jours un jour la ñu toog ba ci yàgg ñu contacté ñu ni ñu seen papa mu ngi urgence. mais yow moom bi mu nekkee prison est-ce que gis nga ko si seetoon nga ko. gis naa ko dem naa fa à chaque fois bu ma musoon dem ci biir prison bi tamit bu ma ko gisee benn baat rek la ma doon wax muy Ibrahima nga dal. mais soppeekul woon dara. soppeekul woon dara ba dernier jour bi muy mujjee gisee moom di ko yóbbul ay yéreem ak ndekkeem amul lenn lu soppeeku sama papa dara soppeekul sama papa. dara soppeeku. dara amul lenn lu soppeeku sama papa jour bi ma ko fekkee hôpital ñu ne mu ngi urgence bi ma ñëwee tiim ko la am lu soppeeku si moom parce que sama papa foofu mënatul wax. te man mi ko téye maa ngi gis làmmiñam bi nekk si biir gémmiñam mu ngi neewi ba ma laaj ko garde bi mu toogal ma ne ma lii lan la lan moo xew la moo tax góor gi làmmiñam mel ni mënatu mu ne ma noo xam naa malaise bi mu daanu moo ko waral nii je sais pas fa laa nekk ak góor gi à chaque fois li may wax tamit su ma ko laajee papa naa da nga bëgg ñibbi mu ne ma non non bëgguma ñibbi lenn kese laa bëgg ma ne ko lan la mu ne ma dama bëgg jugement bu leer. loolu la ma doon wax ci làmmiñam lu mu tëdd ci laal bi yëpp ba jour bi may mujjee wax ak moom billaahi wallaahi wal kitaabi loolu la ma wax Ibrahima ma ne ko waaw mu ne ma dalal mais lenn kese laa bëgg mooy jugement et pourquoi ñu mën a jël góor gu am 83 ans il n'a rien fait deful dara si àddunaam lenn loo xam ne lu bon la ñu ñi di ay doom xam nañ ko ñu dëggal ñëpp xam nañ ko. kon gars yi ñoo déggandoo kaa bi dégg ngeen ko mbir maa ngi noonu à vos claviers donc ñu commentaire ci wax ci yellu nag ñu waxtaane ko. waaw mbir mu doy waar donc kon maa ngi leen di déglu soppay Fall Damel jërë ngeen jëf maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen kontaan ci képp koo xamante yaa ngi nuy bàyyi xel mbokk yi kon ñu jox leen di daje ba suba ak jàmm ak salaam maa leen ko dikk dinaa lim seen ay tur yéen kenn par kenn képp ko commentaire ñu jaajëfal leen jox leen seen wàccuwaay ba suba ak jàmm